asalaamaaleykum mbokk yi safo sitaan Guédiawaye TV dal leen ak jàmm foofee ci département wu Guédiawaye yitteel renfort ñu gën ko xam ci monsieur le maire Aliou Sall moom mee jiite Benno Bokk Yaakaar bu département wu Guédiawaye yëkkati kaddu waxkat ci candidat bi di Amadou Ba ba mu ci jógi yëkkati nay kaddu jëmale ko ci kii di monsieur le maire de ville de Guédiawaye Ahmed aidara yëkkati kaddu jëmale ko ci Khadija Mayekor moom monsieur le maire ma ngay wax ni kat Guédiawaye namoon nañ ko lool waaye nañ ko xaar ci di caravane bi nga xam ni Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ko fas yéene wër ca 5 communes wu département wu Guédiawaye googee duñ def lu dul teewlu kàddu yoo fa ci tuxu ci micro Mahali Kan. alors démb ci guddi la tàggoo candidat bi boobu mu ngi Kaolack di waajal présider meetingu Kaolack mu ma bàyyi ku sawar ku njaxlaf ku am yaakaar xam naa nag li ñu bàyyi Tambacounda muy mobilisation bu kenn mës a gis. jaar Kédougou Vélingara Kolda lépp population bi génn bu doy waar ba li ma ci gën a neex mooy dañ doon wax naan jeunesse mu ngi opposition bi mais fi ñu dem yëpp jeunes yi ak jigéen yi ñoo fa jeunes yi vraiment def mobilisation monstre notamment à Kolda waaye surtout démb à Nioro c'était exceptionnel sur 4 kilomètres mënuñu fexe ba génn ci biir nit ñi kon loolu xam naa yëpp bokk na ci li tax mu gën a sawar xam naa ne daal fu mu nekk nii mu ngi jaabal bu baax te xam naa démb ci guddi meeting bu rëy bi mu def Kaolack waaye surtout mobilisation ba am ca Kaffrine te kenn mosu koo gis ci Sénégal tax na ba yokk na ko cawarte waaye ñun tamit yokk nañu cawarte yokk nañu yaakaar waaw ni ko Amadou Ba waxee moom président wu jeunesse bi la nar a nekk boo waxee damay nekk président jeunesse nag mooy njàngale mi liñ ma ciy xaar ci wàllu réforme danaa ko doxal ci lu gaaw gis nañ jàngalekat yi sax génne fan yi benn bataaxal ne am na réforme yi ñu xaar bokk na ci ñu xool ni ñuy fexe programme yi ñu wàññi ko concentré wu ci li nga xam moom la xale yi di gën a soxla xam nañ tamit am na liggéey bu gouvernement bi tàmbale woon ci Macky Sall yokk centre de formation professionnelle parce que balaa nga naan liggéey da nga am métier léegi danañu accentuer wu candidat bi ci programme am wane na poids bu rëy bu muy jox formation professionnelle waaye tamit formation qualifiante muy ki nga xam ne ndaw la jóg na pour liggéey fekk am na métier loolu dafa am solo waaye tamit bokk na ci programme li nga xam ne dina ko baral bés buñ ko defee président de la république mooy fexe bi nga xam ne gouvernement bi ak administration ni ñuy liggéeyee dafay gën a xarañ maanaam gën a gaaw waaye gën a jege nit ñi ndax taxaw ci seen soxla ba pare fexe yéex yi ci mënoon a am wala tolof-tolof yi ci nit ñi mënoon a am ñu yëkkati ko te loolu du ci perdre temps parce que yàlla def na mu am maîtrise lool ci wàllu administration ba nga xam ne buñ ko falee tey bu ëllëgee mu commencé liggéey toujours ci wàllu programme annoncé na yi nga xam ne ay jumtukaay la muy ay institution de financement yu bëri yu nga xam ne ku ci nekk da ngay liggéey sa wàllu morom dana fexe boole leen ndax ñu gën a am doole bu ñu gënee am doole ci la seen liggéey di gën a ñoŋ soo xoolee yenn réew yi dañu am ay institution financement yu mag yoo xam ne ay guichet yu bëri lay am guichet yi jëm ci jeunesse bi guichet yu jëm ci PME guichet yu jëm ci jigéen waaye duñu ko pàcc-pàccal ba nga xam da ngay am agence buy toppatoo jigéen agence buy toppatoo ndaw ñi ak leneen donc loolu yëpp bokk na ci ay innovation yoo xam ne Amadou Ba am na yéene doxal ko ci ëllëg buñ ko falee président de la république moom gis nañu ne ña koy def du rek ñu ñàkk liggéey gis nañ sax ñu bëri ñu am seen liggéey am ay salaire yu baax di dugg ci gaal yi di dem kon du rek ñi ñàkk liggéey ñooy dem immigration clandestine waaye jàpp nañu ne ki am liggéey xëy na am na ci leneen lu mu jàpp lu dul immigration clandestine kon danañu jox priorité création d'emploi candidat bi annoncé na 1 million d'emplois 1 million d'emplois yooyu nag danañ continuer dispositif appui bi ñu doon def ci jeunesse bi waaye surtout danañu booster économie bi surtout ci wàllu industrie ak ci wàllu agriculture
ndax xam nañ ne ñaari secteurs yooyu dana jël soo ko moderniser ba mu nekk lu attractif parce que waxuñu rek agriculture jël xale yi yóbbu leen sànni leen ci ay tool fekk du ñu am jumtukaay ci modernisation agriculture bi waaye développer productivité bi ba nga xam agriculture dafay attractive ci jeune bi wut emploi waaye tamit moderniser et amplifier l'industrie yaakaar nañ ci mën a créer minimum 1 million d'emplois loolu nag suñ ko defee dina wàññi bu baax jaaxle bi ci xale bi waaye dañu jàpp ne immigration clandestine bu bëree dëgg la problème emploi am na ci waaye tamit ñàkk perspective ba tax na bokk na ci liggéey yi muy kii mooy fexewaat sénégalais yi am fierté seen réew sénégalais yi gëm seen réew loolu nag mu ngi jaare ci comportement ñi nga xam ne ñooy administration bi ak ñoom ñooy ñuy gouverner ëllëg dina fexe ba ñu jege population bi jege jeunesse bi dina fexe ba ñu gën a wàññi arrogance dina fexe ba ñu am humilité waaye dina fexe surtout ba képp ku gis ab fonctionnaire wala nga gis ab ministre di nga xam xel ne kii dafa engagé wu ci réewam ndax Sénégal la jiital balaa ay soxla boppam loolu daal yaakaar nañ ne suñ ko dajalee dina mën a tax jeunes yi gën a gëm ne solution bi seen biir réew la waaye du bitim réew. waaw moom daal dafa mel ni li ñàkk ay mairie sax chance la ci ñun ndax xëy na suñ gañe woon mairie ba yegg si fii nit ñi ak seen frustration ak nañuy analyser danañ jàpp ne nguur gi moo leen ko teg waaye li ñu ñàkk mairie yi te jël ko jox ko suñuy opposant yi taxaw tey ne dañu bëgg réew mi gis ne ñaari at romb na waaye gisuñu benn réalisation ci mairie yi bu dee Guédiawaye du mairie ville gis ngeen mairie bi nga xam ne man fa laa ko bàyyi woon sax mu clôturer mairie bi grillage sax teguñ ko peinture ko sax faf am na ku ma ne fleurs yi sax dee nañ gis ngeen mairie Golf Sud maire boobu ne dafay setal ma ne ko war a dëgg yàlla te li may fàttaliku mooy moo fi taxawoon def vidéo fii école bi sama ginnaaw ne xool leen kër Aliou Sall bi ni mu yànjee ak école bi na mu ñaawee moom la woon de maire boobu ma naan waaw kii moom kan la kii fu mu jóge mu mel kenn xamul waaye gannaaw gi moom mooy maire Golf Sud donc moom moo war a gérer école bi tey ni mu mel maara démis loolu yëpp nag dafay wone ne dañuy juumoon ci élection yi xëy na nag wax ju bëri ak sos ak manipuler moo leen mayoon ñu mun a convaincre population bi mais comme population bi dund nañ seen gestion defe naa yeewu nañu ci xam ñan ñoo war a yor réew nag du dëkk te du assemblée mun nga juum ci tànn sa délégué juum ci tànn sa maire juum sax ci député waaye président de la république boo ci juumee mu yeewu ne damay changer capital bi yeewu ne xaalis bi daal neexuma CFA dafa am mot français xaw ma la dama koy changer ne léegi dërëm lay créer yàlla mosal ci dërëm jaratul sax tàngat kon nag ay xale yoo xam ne xeebuma leen waaye amuñ expérience bi réew maanaam du caaxaan amuñu expertise bi kon bu ñu demee di voter le 24 bu ñu voter suñu xol rek nañu ne ci ay jikkoom am nañ ci moom yaakaar waaye tànn koo xam ne ay jaar-jaaram gëm nañu ne mun na yore réew bi te du perdre temps Amadou Ba avantage bi ñu am ak moom mooy bu ñu ko falee tey ëllëg mu mun a commencer ndax ku nekkoon premier ministre lu yàggul am nga maîtrise ci dossier état bi donc nañu bàyyi xel loolu. waaw xam nga nit ku nekkoon ci kaso moom bu génnee da nga koy santal yàlla bu baax ndax kenn yéenewul kenn mu ñàkk liberté am donte moom sax wax na ne wax dëgg yàlla foofu moom méttiwul woon ci moom ndax suite la nekkoon nag ak yooyu xam naa loolu sax moom dégg naa tamit xamul dëgg la dem na sax ba takk ci 3e fois xam naa kooku moom ay xat-xatam bëriwul woon waaye damay ñaan rek ne comme bi damay ñaan mu fexe réew mi continuer am jàmm ba keroog muy proclamer résultat di am président bu bees loolu daal su ko defee moom wax dëgg yàlla dinañ kontaan ci moom lool ñaanal ko mu préparé wu nag ndax wax dëgg yàlla il est jeune te xam naa ne am na talent en tout cas am na talent de manipulation waaye da koy def rek talent de persuasion
pour mu waajal yeneen élection yi ñëw waaye bii moom wax dëgg yàlla nañ ñu may rek ñu fal koo xam ne baax na ci réew mi. dañuy xaar suñu candidat waaye xam nañ nag ne alxames dina xat lool ci moom ba tax na ñu ngi koy xaar waaye su ñëwul tamit dañu fas yéene def caravane départementale boo xam 10 heures ci suba lañ koy commencé mu dem ba tibis danañ ko tàmbalee ci Sam Notaire dem ci Gounass Waxinaan Njaareem doog ko yeggali Golf Sud. ñu ngi ciy woo ñëpp waaye xam nañ ne sax ñëpp mobilisé nañ sànq rek lañ jógee ci réunion de coordination te boobaa dinañ gën a am occasion waxtaan ak population yi def tamit démonstration de force. waaye man Aliou Sall laa tudd ma Macky Sall kon mënuma xam lan moo nekk ci xelu Macky Sall ak ci xolam li ma la mën a wax mooy Macky Sall jàppale na Amadou Ba kéemtalaayu kàttanam jàppale bi li ci mujj rek li ñu gis mooy woo mboolemi responsable yi amoon tayal wala hésitation ne leen wàcc leen ci terrain te yéen ñëpp gis ngeen gannaaw ba mu waxee ak ñooñu ne ñoom ñëpp ñu ngi ci terrain bi di def ay poste di wane ni ñu ngi ci wetu Amadou Ba bokkul nag ak jàppale bi nga xam ne ci suuf la ñun liñ ci xam lu tuuti la waaye liñ ci xam lu tuuti sax mënuñ fi nekk di ko wax ndax képp kuy ku baax Macky Sall mu ngi koy booleeg Amadou Ba lépp luy xalaat ndax xam ngeen ne Macky Sall ku am expérience la ci élection yàlla defal na ko sutura ba muy jiite élection ba tey mu ngi ko tàmbalee ba muy nekk directeur de campagne Ablaye Wade mos sa ñàkk élection kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla tey jii mu amee candidat yàlla na ko ci yàlla mayal ndam ba Amadou Ba nekk sunu président au soir du 24 mars.